Cheikh Ibra Fall jaaraama maam Cheikh Ibra Fall ndax yaanu wan sëñ Bamba yow Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall amoo moroom gëm nañ ko. Cheikh Ibra Fall amoo moroom wax nañ ko. Cheikh Ibra Fall jaaraama yow maam Lamp Fall góor dëgg daal xam nañ ne mooy aboori jaal ndax moo jëfal sëñ Bamba moom lu kenn jëful looloo taxit am na ci moom lu kenn amul. maam Lamp jël sëñ Bamba teg fu kenn tegul moo tax mu raw gaaya te xam lu kenn xamul. Ibnul Xataab fa mu tegoon yonente ba aboori jaal fa la tegoon sëriñ ba. yow yaanu wan nun war a toppe Bamba te wàññu ay teggiin ci topp Bamba. Cheikh Ibra Fall yaa mata roy yow yaay rijaal ñun ki ñu niital Bamba mooy maam Lamp Fall. Cheikh Ibra mooy kanu gërëm ba wàcce ko mu topp Cheikh Bamba ne ciix ngir bëgg ko. baabur rijaal Cheikh Ibra yow doy nga misaal te lépp luy misaal nga doy ci ak misaal képp ku di murid di war na lay njukkal te saw turit képp ku baax na koy béral. aboori jaal xam-xam la moom mbiram du doy Cheikh Ibra Fall loo wax ci moom du tax mu doy taxawlu kon dinaa ko def ngir jàngiwaat saa yéene man laa doon fesal ci ay bayit. Basiiru Gay moo fi newoon ngir di béral ci Lamp Fall kay bàyyi Cheikh Fadilu Fall kon nag ma ñaanal xalifab Cheikh Ibra Fall nasa boroom yokku fanam daat koy wéral amina amina bi jaahi Lamp ci barke Cheikh Ibra na way wi sampu.